xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD. waa député opposition bi nga xam ne waa coalition takku wàllu Sénégal ñoom ñoo koy daal di jiite ñooñee daal di nañuy xamal Sénégalais yi que ne suba lu premier ministre bii di Ousmane Sonko nam ma ñëw biir assemblée nationale ñoom duñ ko daal di teewee. dañ koy boycotté waat comme niñ ko amalee woon ginnaaw ba mu fa mujjee ñëw si li ni mel buñ sukkandikoo ci député opposition bi ñoom ne liñ daan xeex bu njëkk ba tey moom moo continuer di am biir assemblée nationale te moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu ñëwee biir assemblée nationale question yi nga xam ne ñoom waa député opposition bi ñoom la ñuy daal di poser. ne question yooyee day néew lool ne ci 25 ministères ñoom 13 questions rek lañ am droit daal di ko ciy posé ne li ni mel moom moo sabab kenn ci député opposition bi bu posé question premier ministre bii di Ousmane Sonko ñett ci député yu daal di nekk parti au pouvoir ñoom ñooy amaat possibilité daal di koy posé question avant ñoom ñuy reprendre ñoom nee nag nu ñu répartir temps bi foofee ca biir assemblée nationale. te deewul njaaxaanaay te li ni mel moom moo sabab ñoom duñ mën a daal di poser question yi nga xam ne moom lañ bëgg a daal di poser biir assemblée nationale waaye tamit ñoom ne bii paa lu sabab ñu daal di boycotter premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko propre agendaam la yore moom mooy xool bés bu ko neex saa yu ko soobee mu ñëw daal di teeree biir assemblée nationale. ñoom ne bu fekkoon ne premier ministre bii di Ousmane Sonko respecté woon na calendrier bi ñetti weer ci ginnaaw daa waroon a jaar biir assemblée nationale te ne kenn dégg ko woon kenn gisu ko woon ñoom tamit ne ñaareelu mbir mi moom mooy que ne Ousmane Sonko bu ñëwee biir assemblée nationale dafay nekk di téesante mel ni ku nekk ci meeting ne aku politique kese la fi premier ministre bii di Ousmane Sonko di amali biir assemblée nationale. ñoom ne nag duñ daal di teewee akub meeting ci question yoo xam ne askanu réewu Sénégal ñoom ñoo ko waroon a daal di gën a mën a bénéficier. waaye tamit waa député opposition bi daal di woyal ne ñetteelu mbir mi moom mooy que ne actuellement réewu Sénégal soxlawut akub premier ministre buy wax di waxaat ñoom ne kookee avant muy agsi au pouvoir ci wax la nekkoon bañ ko falee ci wax la continuer di nekk te ñoom ne actuellement réewu Sénégal. ci ay moment yu catastrophique la ñuy daal di dund économiquement ne lu leer ba am moom mooy que ne état bi dafa war a daal di jël priorité bi daal di ko yóbbu ci leneen te moom mooy fexe ba daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund waaye war ñoo nekk di baagante biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.